mani la ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn ki ko mën ca di ko def ñëpp xam nañ ko saa su ko defee ba noppi ñooy ñan tapisserie Jaalibatul Maraaxib nekk fa ci dëkk bu sell bébé di Touba di defante génn yu am solo yow mi bëgg a décorer sa immeuble wala lu ci mel ni sambar wala yow mi nga xam ne yaay waajal màggal Touba 18 safar te gan yi war a toog fu nooy daw leen gaaw tapisserie Jaalibatul Maraaxib ku ci bëgg a jokkoo ak moom woote ci numéro bi 76 590 41 07 ou 77 257 19 15 livraison partout. tapisserie Jaalibatul Maraaxib ñoo leen di yëgal ñi dañuy def ay commande yow mi bëgg photo moo xam noo ko bëggee moo xam 2 places 1 place 3 places 6 places ñoo ci man tapisserie Jaalibatul Maraaxib ñooy ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg bi lool ci ànd ak wér tapisserie Jaalibatul Maraaxib ñooy ñaanal màggalu jàmm. awuusu billah bismillah inna waliyallah yóbbulu bis bi ci tombi Serigne Touba Cheikhul Khadim tey nag dénkaane bi ñuy jël Serigne Sirolo moo ko dénkoon Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadilu ginnaaw biir dénkaane boobu Serigne Touba dafa musa woo Serigne Fadilu woo Cheikh Mouhamadul Moustapha ni leen dikk leen ngeen demal ma ca feraya te bu ngeen di dem na ngeen njëkk a jaar fa kër Serigne Sirolo bu ngeen eggee ca kër Serigne Sirolo lum leen wax na ngeen ñëw waxaat ma ko doog a dellu ci yeneen fere yi ginnaaw bi leen Serigne Touba waxee loolu Cheikh Mouhamadul Moustapha ànd ak Cheikh Mouhamadul Fadilu ñu dem fa kër Serigne Sirolo ñu wax ko Serigne Sirolo daan moom dem Mbàkke daa baax rek waaye li war ci yéen moo ko gën a xam ku dul moom daan ni waaye man de li ma leen di dénk moom Serigne Sirolo mooy wax ak ci mënu Moustapha ak Serigne Fallou ni leen waaye man li ma leen di dénk mooy lu àdduna dox na ngeen yem ci doon na ay sëriñ képp ñu yem ci doon ay taalibe lépp jàkteeg ëllëg waaye bu àdduna dox mukk ba ngeen bëgg a def seen bopp ay buur bu boobaa ñun ñu def suñ bopp ay dak lépp yàqu teeg ëllëg kon yàlla nañu yàlla saxal ci ak njub ak taalibe wasalaamaaleykum wa rahmatulah